Savano dirke malkama go gormatam beskendo yaay. Bokki amateur yi rawatina yéen ñi safo lutte traditionnelle. Petit production borom mise yu mag yi dellu seeti na ak mise bu rëy 15 millions de francs CFA amul pesé le 21 juin 2026 ca arène nationale lay doon deuxième édition drapeau monsieur Bira Sène président de la fédération sénégalaise de lutte dugub bi nag yomb na 5000 francs loge 10 000 francs ci wàllu animation bi Mbayang Loum mooy fego ak Maodo Faye ndaw lu xumb ndaw lu neex ci wàllu sponsor Petit Production mi ngi ànd ak Dabar Cargo Global Transit numéro 1 ci conteneur ak camion waaye nag bés boobu kenn du ko wane ci benn télévision boo bëggee seetaan da ngay jënd sa code bu dee Sénégal 2000 francs bu dee Europe 5,99 bu ngeen bëggee nag ay information yu leer infoline bi 77 193 96 29 mbokki amateur yu lutte traditionnelle kon ak Petit Production moo leen di woowaat le 21 juin 2026 arène nationale mise 15 millions de francs CFA abul pesé Mbayang Loum Maodo Faye te animation ba deuxième édition drapeau monsieur Bira Sène président de la fédération sénégalaise de lutte. yéen waa Sénégal déglu leen bu baax Ndoukoumane Group indil na leen ay karo yu ngeen musta gis ci baax ci rafet ci qualité ci garantie ak dëgër ay carreaux de faïence premier choix venant d'Espagne carreaux yu dëgër te am garantie am dimension yëpp nag bi ci gën a ndaw ba bi ci gën a mag 128 ba 280 ak ay prix yoo xam ne du ngeen ko dégg feneen carreaux yi Ndoukoumane di jaay mooy carreaux yi ngay jënd ba pare am tiyaaba waaw déglul ma wax la Ndoukoumane bi ñu dajalee xaalis pour yóbbu ko daaruy kokki ngir dundal dongo yi xaalis boobu la ñu jël jëndee ko ay carreaux di ko jaayaat ñi soxla tabax ngir carreaux yooyu buñ ko jaayee bénéfice buñ ci mënti am dañ koy delloo ca daaray kokki di ko dundalee dongo yi jàppal ne carreau boo jënd bokk nga ci li contribuer ci jox dongo yi añ ak reer ak ndekki bés bu jot te liy taxaw loolu mooy wajaayidu dépense weer ak morom ma rek day nekk 89 millions de francs CFA donc booy jënd carreau bëgg mu rafet bëgg mu dëgër bëgg mu garanti te bëgg cee boole am tiyaaba xam nga fi ngay dem wooteel gaaw ci 77 637 84 97 77 644 04 22 Ndoukoumane Group nga jënd carreau pour tabax ñu livrer la ko gratuitement nga am carreau yu dëgër yu rafet yu garanti ba pare am tiyaaba foo koy amaatee feneen fu dul ci ñun. TapTap Send di seen application bi leen di yombalal yónnee ak jot xaalis bitim réew ba Sénégal ci lu wóor ak seen code promo Lutte TV TapTap Send may na leen $10 ci seen yónnee bu njëkk TapTap Send yónnee bu gaaw te wóor. jëf mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare tey nag ñoo ngi taxaw ak Assise tey la mardi le 14 juin passé na le 16 tey le 17 juin ñoo ngi fii ci arène nationale ñu bëgg na xam combat bi passé Prince ak Lac de Guiers nan nga ko dundee mais également aussi tamit par rapport ak rumeur yi ñuy dégg combat Omar Kane Reug Reug ak Franc mais également combat Lac de Guiers numéro 2 ak Franc. mu mel ni mbër mi daal macha allah gars yi songonoon nañ ko chaque combat bu jeex rek gars yi dañuy wax Franc. as ñu am mbégte ak contentement nuyu la bàyyi la nga nuyu ñi lay seetaan di la masawu nag da ngaa ragal defet ba tey sa kanam gi fireegul yaa ngi jooy mais làmb noonu la maa ngi lay féliciter bu baax di la encourager. waaw ñu ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp donc di nuyu Lamine Modou Anta nuyu di vraiment sama doomu lay xam nga Thier nuyu monde entier di nuyu rawatina waa Pikine waa Pikine vraiment di féliciter Lac de Guiers waa Guédiawaye bu baax a baax bon di nuyu promoteur bi tamit bon muy Baye Ali di sama xarit di encourager Prince sama collègue di encourager waa Pikine yëpp Prince nekkatul mbëru Pikine rek boo demee Thiaroye ñëpp a koy bëgge daal ni mu def nii stade bi gannaaw ko gis rek xam ne Prince nekkatul mbëru Pikine adduna bi ñoo koy bëggee di ko masaw ak encadrement bi yëpp ak famille bi yëpp daal Aïcha Lamine ok nan ngeen dundee combat bi dugg nañ si bismillahi rahmaani rahim génn nañ ci alhamdulilahi rabbil alamin ndax bëri nañ ko si nuñ ko war a bëree yàlla mi nga xamante ni si mooy borom ndam donc may na Lac de Guiers ndam muy frère am donc ñu koy ñaanal ndam li jikko quoi di encouragé waat vraiment Prince bu baax a baax a baax xam ne metti na nag quoi parce que benn guddi yi Pikine
làmb dafa sooxe lool. ñëpp am ci moom yaakaar ñu waaj ni ñu waroon waajee bon liñ naan ku deful erreur doo daanu rek comme li fi daloon Modou Lo rek juum daanu la juum na keroog daanu na bon di ko ñaanal yàlla rek ndam defet bi yem fi quoi. ok combat bi am nga si mbetteel kon. am naa ci mbetteel bu baax a baax wax dëgg yàlla. am naa ci ban côté bu baax. donc combat bi liñ ko laajoon yàgg ko bëgg. ak wàccaay bu métti bi. donc amoon naa ci yaakaar moom it mu amoon yaqin daan dalal sama xel chaque jour vraiment ak staff beeg encadrement bi yëpp may déggante ak ñoom ñu sonn ci loolu daj ci ay coono nag wax dëgg yàlla. donc bàyyiwuñu woon benn point. côté yëpp. ak mystiquement physiquement moralement psychologiquement mentalement. yëpp pare woon nañ ko quoi. mais borom kun fa yakun keroog moom laa àndal. bon ñu nangu ko tamit daal ndax nangu nañ dogal bi quoi parce que dañ daan muy neex donc keroog suñu borom nii la ko dogalee. ñu ngi ko ci sant di ko ci gërëm daal. ok mbër bi ban erreur la def ba jël défaite face à Lac de Guiers 2. donc lim erreur bi mu def mooy dafa man li ma gis dafa yàkkamti woon combat bi jeex. waaw parce que Lac de Guiers man toujours liñ ko wax dañ ko ne na bëreeg moom ci digg bi. na bu mu bëreeg moom ci saako yi. ok ci digg géew bi. waaw na bëreeg moom ci digg géew bi su ko dàqee bu reculé bu mu ko dàq. bu mu ko topp bu mu ko topp na ko xëccaat ñëw ba pare cons combat bi parce que tamit doon woote ne xale la. combat bi dañ ko waroon cons dañ ko xeexloo woon xeex benn sàmm sa bopp su ngeen jàppee ràccal takkal ba mu dëgër nga soog a def action. ok waaw. ok par rapport ak mbooloo bi takkaay yi yéex a dugg si bi amul dara lu mu leen empêché si biir géew. non bien sûr bagage yi dafa bari désordre bi dafa bari trop te li may wax nii ñoom ñoo ma ko gën a xam. ñoom ñoo ma ko gën a xam dañoo parce que di nga ànd ak mbër sax yow si bopp nga lor ko nga bokk si lu koy lor cumukaay bi dafa bari désordre bi dafa bari bagage yi dafa bari takkaay yi dafa bari tegtal yi dafa bari presque boppam wax na ma ko mu ne ma dañ ma sonal dama sonn man bu jógee dañ maa woo kaay jël bagage yi damaa bañ parce que tamit mbër mi li mu wax laay def xam nga ne ay leket nga koy toj sa loxo dafa métti. erreur la xam nga dafa métti dañuy sonal mbër yi dañuy gaañ mbër yi mbër yi nag ñoo war a am ful la seen bopp am seen fayda bopp. di bañ yenn yi mais ak la faute as. mais xam nga nit tamit ak moom ak staffam la ay mbokkam la am na loo xam ne buñ ko jëlee ñëw ko man nag li règlement man soo ma def loo dinaa def mais am na loo xam ne bu ko règlement tere dama koy bañ. am na yoo xam ne dañ ne ma dugal ko may leen du ma ko dugal parce que am na yoo xam ne boo ko dugalee imagine mbër mi tey ñu déclaré ko 10 millions 10 millions waaw par exemple. waaw. bu ëppalee butéel bu mu ëppal ñu dagg ko 1 million. dinaa ko def ci ay waxu nit. dama ko def. biri del yeeg yi ñu teg yooyu dugaluma ci benn parce que bu ñu ko duggoon rek mu nekk 1 million lañ koy dagg du ma ko def loolu damay jël bu jëlee décision nag après benn instant damay jël sama ne leen dootuma ko dugal. ok lii lépp ragal defet la rek dalal rek ñu waxtaan xam naa ne yow moom boo daanoo moom mbër mu mat na da ngaa bëgg say mbër mais as tey bu ñëwaatee ci mbër mi boo xoolee kanamu mbër bi est-ce que mbër bi manqué wul récupération. non mbër mi dafa sonn. chaque jour ñu ngi may dégg dama leen di woo ne leen mbër mi dafa sonn ñu naan mbër mi sonnul mais mbër mi ku ko gis xam ne dafa sonn il était fatigué. ok PV bi génnagul reliquat bi tey génn. non reliquat bi génnul parce que dañu convoqué suba moom ak ñang baal ak yenn gars yi suba. dañ koo convoqué bi à 11h waaw. fédération ok léegi génn nañ ci loolu ñu lay encouragé di la masaw di la wax ne la champion nga yor te tôt ou tard aussi tamit mun na nekk roi des arènes parce que gis nañ ay qualité am gis nañ ay capacité am avenir am lan la ay adversaire am potentiel ñan la. non dañuy toog waxtaanaat parce que suba war nañ gis après dinañ toog waxtaanaat ku nekk wax sa xalaat parce que lu ñëpp bokk tamit dañ koy pencoo waxtaanee ko daal. donc man tamit dinaa leen wax li ma ci xam moom it mu jël ay décision parce que il est temps moom mi acteur principal bi mu jël ay décision moom la. moom mbër mi ci boppam des fois mooy jël ay décision parce que lamb sport individuel la man li ma gëm mbër mi daf ci am part de responsabilité mooy number one bi ñi ci nekk yëpp dañ koy jàppale que soit muy ñi ko yor mystique ñi ko yor entraînement ñi ko yor lépp. ba ci manager bi est-ce que du xër rek ak bëgg victoire am bëgg. non déggoo li ma la wax des fois dinañ xër ba lor la mais yow mi nga sa bopp yow mi nga xamee ne yaa acteur bi yow yaay acteur principal bi yow yaay xool ne des fois ne ma kii kat xër moo tax mu may kii mais lii arrangé wu ma jël ko teg ko ne le léegi mais du ma ne nit xër na ci man rek lu ma def loo ma def ko. léegi ñan nga war a bëreel ñu ñëw ci Ali Kala ji nag. non ñi ma war a bëreel amoo choix. non aw ma choix ku ma làmb booleel rek ku ma làmb booleel. après nañ ci mais askan nga daa dellu ginnaaw. non mais instant 13000 fii mu toll amoo choix wala da ngaa daanu rek bëgg a kii. non mais dañu war a waxtaanaat xam nga xoolaat mental bi ñu waxtaanaat. mais am nga lu la gën a giseeguñu
donc defe naa day teel ci man pour may wax ay waxu adversaire. mais personnellement parce que yow personnellement man mbër mi ma yor du mbër moo xamante ni si day taxawaalu. waaw la donc raison pour laquelle am na loo xamante ni du ma si jiital. naa toog ak moom ñu waxtaan moralement ma xam fu mu toll. ñu waxtaan après ñu xoolaat fi ñuy teg seen tànk ak staff beeg encadrement bi yëpp. mais ci côté encadrement bi ñu ngi dégg ñaan presque encadrement bi dafa des ay xale kese ñoom ñoo ko wër ndax bu ak ay mag wëroon peut-être ni mu bëree wala tey démb keroog ni mu defee du ko defee loolu nga ciy wax. non tey du ma ne encadrement bi ay xale lañ rek parce que tey Eumeu Sène déplacé wu na Eumeu Sène kenn mënu ko wax xale ci làmb. comprendre nga gis nañ fa fàllu combat bu ne dama koy gis sama xel di dal muy l'an 2000. kooku kenn du ne xale la. c'est à comprendre ay ñoom Père Ndaw ñëpp a ngi fa woon te am na ñeneen ñoo xam ne ñu ngi ci ginnaawam. ok yaa ngi dégg ñoo xam ne duñu nangoo feeñ. Thierre ban adversaire nga ne. gars yi ñu coow diggante ak Diop loolu dafa gàtt wala. non bu ñu làmb boolee rek amul problème nee naa la ñun amuñu problème. bu leen boolee kan. bu ñu c'est-à-dire tey da ngay d'accord mbër mi d'accord seen staff d'accord ñoom ñëpp pour làmb mën a taxaw. mais du ko bëgg rek ngay bëreel. Sow Fall toujours li muy wax rek mooy booy dañoo am ñu war a bëreel ak ñu bëgg a bëreel moo tax làmb léegi taxawal ko jafe raison pour laquelle tey bu ñu toogee waxtaan rek bu ñu amee ñu war a bëreel bu ñu ci ko amee d'accord rek dañuy bëri moom presque xale la bëri ko fi bàyyi. mais Thiatou Yoff aussi tamit ak Moussa Ndoye wala général Malika wala Fils de Balla amu leen ci choix. non déggoo li ma la wax il faut ñu toog waxtaan. toog waxtaan mooy jiitu quoi. ok ñu tëj foofu léegi nag As fi ñuy mujjee mooy sa mbër bi nga xamante chaque dimanche bu combat passé ñu ne franc ana franc ak coow li bari na am na luñ dégg nag. ba tey ci njaago yi nga nekk de. waaw génn ma njaago yi waaw ba tey maa ngi ci yow ci yàlla la yàlla defal. sant yàlla rek li ma leen waxoon rek mooy am nee naa la combat bu ne taxaw na fi waaye ba tey moom la ñuy tudd waaw. ba tey moom la ñuy tudd suñu borom moo dogal loolu ci moom. franc waaw moom moo yor coowal làmb. mais boobu ba tey yàgg na Lamine 15 février wala 16 boobu ba tey dégguñu seen combat tamit As combat bu nekk jàll na fi. waaw problème bi mais ba tey moom la ñuy wax rek liy problème bi mooy adversaire la ñu amagul rek boo wax ak tombé keneen d'accord xam nga muy si wàllu adversaire ak wàllu promoteur yoo xamante ni si jubóo bu amee rek xam nga njaago moom li ma la wax la moom bëri rek koo fi bàyyi. ok waaw. ok Père Ali laaj nañ ko fii léegi man ak Thier. nee na moom nag gis na adversaire yëpp mais adversaire bi ko gënal mooy franc parce que dañoo gis ay. franc gënal ñëpp. mais dalal tekkee ko gën rek mais dama ne la. Père Ali nee na yaa gën a neex a daan nee na dafa gis ay faible ci yow. ku bëgg a bëri loolu lay wax. mais maa mën ñëpp. mais daalinkoor gi la ko mais waxal ñëpp xam nañ ne maa mën ñëpp. kan man. non daalinkoor gi moom mënoo ko. wallaahi maa ko mën maa mën ba mën ko mën. ah mais attention mais moo taxawoon ne xamuma. na fexe ñu xamante rek. non instant yi moom xamante ngeen moom. taxaw na ne xam na ko ba lim ko. waaw mais incha allahu rabbi mais dara bu ñu waree bëri rek dinañ bëri dàquñu ko. na ñëw ñu waxtaan rek non wëlbatikul nii caméra yaa ngi ni wëlbatikul. na ñëw ñu waxtaan rek bu ñu waxtaanee rek bu ci xajee rek dañuy bëri. waaw. non waaw mais gis nañ ne instant bii nii combat boobu amateur yëpp ñu ngi ciy wax. waaw amateur yëpp ñu ngi ciy wax. ah daa mel ni ñu ngi wala dëgër nag. neexul dara de damay man am lu may nag ci la dëgër man may xale bu ndaw. la dëgër Franc Ndiago ngay waxal de. ah mais la dëgër gis nga ñu fi daan ñëpp. Boy Niang Eumeu Sène non xam nga li ñuy bañ taxaw waxaale combat ba pare rek après ñu def comme ni ñu defaatoon. xam nga loolu tamit waxaale ba jubóo ba xaalis war a génn ñu dem signé waat keneen. moo tax bi yoon bàyyi ñu dox ndànk rek. mais dàqu leen combat boobu. dàquñu benn combat wallahi dàquñu benn combat. par rapport ak ci lii mu jógee nii nga gis booy yëpp mu leen di freiné ku mësul am défaite ak ku nekk ci dynamique la dëgër daan. booy yi ngay wax de. mais jóge ci njaago duggaat ci njaago est-ce que du risque tamit. ma ne. ci yow. risque. waaw non man amul benn risque. mu danta. waaw li ñu may laaj yaa ma ko gën a xam fuuf. Franc ngay wax. borom arène nationale. waaw loolu dëgg borom seconde yi borom ligne droite bi. kooku kenn dootu ko présenté fii ci réew mi. ok. moo fi def lu kenn deful. waaw loolu dëgg la. match nulul demul ardo atte wuñ ko. noppal na arbitre yi. kim daan dañ lay sulli. léegi nag As xajuma ci moom. As ñu ñëw ci Omar Kane rek. dégg nañ coow li nag bëri na. boobu ba tey bala ñoo ñëw ci li ñu am comme information dañuy njëkk ci coow li passé après combat ak Boy Niang. waa këram génn nañ. ménager bi génn nañ gaa yëpp génn nañ même mbër mi confirmé na ko ak préparateur. comme ni Lac de Guiers génne rek. non ci armée lañ leen daanu te aussi tamit daan yi leen daan bari na trop boobu ba tey nag génnu leen wax luy problème bi. non parce que dañoo nekk suñu ligne droite ñu xamee ñu jëf xam nga ñun ñëpp jëf lañ ñu xamee nañu waxante dëgg rek Franc jëf lañ ko xamee kuy bëree 17 combats moins de 20 minutes kooku moo fi def lu fi kenn deful. waaw 17 combats kay matul 10 minutes. waaw léegi nag kooku kañ nag samay saa yi bul ko wax loo bàyyi ko muy jëf rek
mais dafa am ku ma wax ci camp Reug Reug mu ne Balla Gaye bi mu génnee wax da ngeen koo tontu Boy Niang bi mu génnee wax da ngeen koo tontu ku mës a génn yemale ngeen ko palaasam Reug Reug am ndam boobu ba tey muy génn di wax te ñemewu leen a wax ça veut dire kon Reug li muy wax dëgg la. ñemewu leen ko quoi nañ yàlla rek combat bi sotti ñu ngi entamé combat yi ñu ngi négocier nañ ñaan yàlla mu sotti rek parce que ñun dañoo tere wax ndax li ñuy def dafa bari. ok mais as dañu jot ci information nag ñu dugg ci affaire ñu ne combat bi taxaw na ndax As Cissé day confirmer lool wala aussi tamit discussion am na sa diggante ak ñoom. non même discussion am na mais combat taxawul wax combat taxawul da ngay wax lu la neex rek waaw non mais combat taxawul parce que man mii ménagère damay wax sama aqullahi taala jotuma avance maa ngi ci ay pourparlers foofu laa toll. ku bëgg a anticiper nag mun nga anticiper mais wallahi lazim man kenn jaraluma fenn mais combat bi ñu ngi ci ay pourparlers foofu laa toll. mais taxawul ci sa cas yow bu dee sa côté. non noonu lay taxawee man su ma taxawee damay jot xaalis signé. jubóo tamit amul non ñu ngi ci ay pourparlers te am nañ yàq yi ne même Lac de Guiers ñu ngi koy proposé ñu ngi ci ay pourparlers que ñu ngi waxtaan. ok maanaam discussion yi ci ban côté la gën a avancé ci Reug Reug la gën a avancé ci côté Franc ci Lac de Guiers numéro 2 la gën a avancé wala ci kan. non mais Lac de Guiers bi tardivement lañ ci wax. mais bee lañ doon njëkk négocier quoi. Omar Kane waaw mais dàquñu ci kenn. te fentewu leen ñaari avancé. ñaar yëpp seetlu naa suñu mag moo ñu tere woon loolu jël ñaari avance mais bii sax dama bëggoon jalgati war moo du jël ñaari avance. daan leen ci benn tàkkusaan nag condition bi laa doon bañ mais benn tàkkusaan laa leen bëggoon bëri ñoom. mais as Lac de Guiers ak Reug Reug nga wax de. wallaay benn tàkkusaan laa wax ñeme naa leen benn tàkkusaan. yéen waa Sénégal déglu leen bu baax Ndoukoumane Group indil na leen ay karo yu ngeen musta gis ci baax ci rafet ci qualité ci garantie ak dëgër ay carreaux de faïence premier choix venant d'Espagne carreaux yu dëgër te am garantie am dimension yëpp nag bi ci gën a ndaw ba bi ci gën a mag 128 ba 280 ak ay prix yoo xam ne du ngeen ko dégg feneen carreaux yi Ndoukoumane di jaay mooy carreaux yi ngay jënd ba pare am tiyaaba waaw déglul ma wax la Ndoukoumane bi ñu dajalee xaalis pour yóbbu ko Daaruy Kokki ngir dundal dongo yi xaalis boobu la ñu jël jëndee ko ay carreaux di ko jaayaat ñi soxla tabax ngir carreaux yooyu buñ ko jaayee bénéfice buñ ci mënti am dañ koy delloo ca Daaruy Kokki di ko dundalee dongo yi jàppal ne carreau boo jënd bokk nga ci li contribuer ci jox dongo yi añ ak reer ak ndekki bés bu jot te liy taxaw loolu mooy wajaayidu dépense weer ak morom ma rek day nekk 89 millions de francs CFA donc booy jënd carreau bëgg mu rafet bëgg mu dëgër bëgg mu garanti te bëgg cee boole am tiyaaba xam nga fi ngay dem wooteel gaaw ci 77 637 84 97 77 644 04 22 Ndoukoumane Group nga jënd carreau pour tabax ñu livrer la ko gratuitement nga am carreau yu dëgër yu rafet yu garanti ba pare am tiyaaba foo koy amaatee feneen fu dul ci ñun. Sadaqallahul azim.